ki leen di présenté émission bi seen xarit seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye fas yéene ànd nag ak sëriñ Bassirou Seck ci bataaxelu tey bi nga xam ne ñu ngi jëm rekk ci baatu wolof muy léebu yu wolof njaay yi ci faram-fàcce sunu kéemtulaay kàttan sëriñ Bassirou Seck. sëriñ Ibrahima xam naa kon ni ñuy def mooy dañuy daal di jublu ci bataaxel bi nga xam ne moo fi teewaat tey di bataaxelu mag ñuy wax ne ma nga koy jàng walla ndaw lu mag yar mu mel ni kon ni ma koy waxee waxtu wu nekk donte mënuñu koo jàngit ñu jàngate ci aman ci jële ay njëriñ ndax waxi mag moom waxtu wu nekk njëriñ lay àndal sëriñ Ibrahima bataaxel bii nga xam ne moo fi rot tey ginnaaw boo xamee ne mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd bind ko jiital ci bataaxel bi ab siyaar ci yow ak nuyoo bu mat ak ñaan di la delloo njukkal ci bégal gi nga dëkk di leen ko bégal ñu ne ak seen xel yi nga xam ne yaa ngi leen koy ubbil bu baax te nit ki lépp ci moom daanaka mooy xol bee xel mi bu xol bi saddee xel mi dal fii moom ñàkkatu fi lenn kon ñi ngi ñaan ni nga xam ne ni ngay serale seen xol yi di ko dalale seen xel yi yàlla na la topp fii ba fa ñu jëm ëllëg barke borom Tuubaa nee nañu ñoom ñoo dajaloo am benn baat bu leen jaaxal lool ñu bëgg la koo laaj ndax nga mën leen cee jox ak leeral ñu ne baat bi mooy ban baat mooy baat bu ñu yàgg dégg olof di ko wax muy garabu pénc lawbe du ko tëg bët nee na daal garabu pénc lawbe du ko gis moom jaaxal na leen lool sax nag ñu bëggoon nga defal leen ci ak leeral bu baax bañ mën a xam boobu baatu wolof mooy ban baat. sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam mu mel ni bataaxel bi ñu ko bind nañu itam lu am solo te lépp day firndeel rekk ne am na ñoo xam ne ba léegi si ñu ngi bàyyi xel seen bopp ndax bëgg sa bopp mi ngi tàmbalee ci bëgg li nga am te doomu aadama la mu am la ci ëpp dëgg-dëgg mooy boppam ak aw làkkam akum réewam kon koo xam ne yaa ngi bàyyi xel saw làkk kon mën nañu wax ne bëgg nga sa bopp yaa xam nag làkk woo doon tukulóor nga séréer nga wala alpulaar nga wala wolof nga lu mu ci mën a doon daal nga bëgg saw làkk kon ku bëgg sa bopp nga kon ñooñu nga xam ne ñoo booloo bind bataaxel bi di laaj na dañoo def tuuti nag ak waroo ci déggin wi ndax dañu ne li ñuy laaj mooy garab pénc law bi du ko gis dañoo juum foofu tuuti garab pénc moom law bi mën na koo gis xanaa da ci dul man dara waaye bu ñu doon leerlu dañ naan garab ga nar a def pénc garab ga nar a def garab ak pénc nga xam ne ko nar a doon ca ba muy tuuti nga xam ne tolloogut ni baaraam waaye nag ci garabu pénc la jëm daa nar a rëy ba fés ba nekk ci pénc ma la ñu wax ne la muy tuuti ku ne mën na ko gis ka ko dul gor ba mu des ab gorkat bala koo gis day tëë gor te mooy lawbe kon maam Thierno loolu la ñuy wax garab ga nar a def garabu pénc lawbe du ko gis waaw ku ne mën na ko gis nag ku ko dul lor
waaye ka koy lor moom nga xam ne gor ko lay def te kooku ki ñu ci xam dëgg-dëgg mooy ngorka. Ngorka nag bu ñu ko waxee suñu bokki njóob yi dañuy jàpp ne mooy picc moom nga xam ne mooy piccam ngorka waaye lawbe itam ci nit ñi mooy ngorka ndax loolu la baaxoo. ñu ne nag garab gi nar a def garabu pénc lawbe du ko gis kon loolu firnde la. wax nañu dëgg léebu la wu am solo wu fi yàgg bët bu setit nag ñuy gis lu gën a dëggal léebu wi ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne fa mu juddoo la ci ëpp lépp dañu koy wan gannaaw dañ koy noonu bu juddoo ba na muy màggee bay tekki ñu bari duñ ko yéene tekki ga waaye nag fa ko yàllay jaarale ba mu tekki yàllaa ko xam day xëy rek tekki di mënal ay bokkam mënal ay jaamur tekkee ngoogu te fekk na ci fa mu juddoo kër ga mu juddoo sax ñu bari yéenewuñ ko woon loolu waaye dañuy dem ba waxuma la kër ga waxuma la dëkk ba waaye réew ma sax dañu xam ak tekkeem te ba mu nekkee xaleel di tuuti ña fa nekkoon ñu mën leen a tudde ay noon faali wuñ ko woon lawbe yaa ngoogu gisuñu woon it yoon wi mu aw mu yoonu tekki lawbe yaa ngoogu ba mu xëy nag tekki ñu teg ci seen bët te mënatuñ ca dara kon garab ga nekk na penc te lawbe ya gisuñu ko woon. ma jox la ci ñaari mbir bi ci jëkk mooy xoolal sunu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi nga xamee ne sunuy nopp gane na àdduna jaar-jaar yi nga xam ne jaar na ci ak ñi nga xam ne ñoo ko daroon di ko contre mu amoon ñaari noon yu mag yu ko jege te am doole muy ñi nga xam ne ay kilifa yi diine la ñu woon di ay sëriñi fàkkataal te nga xam ne ñoom seen ak bañ ko fi mu tege woon mooy jàpp nañu ne mbooloo yii ñu yor sëriñ bi di soog a ñëw ci mbooloo yi la bëgg a jëm te bu màggee ba lim bëgg mu am ko seen mbooloo dana manqué kon yéene wuñ ko woon ak màgg te seen kanam la màgge te mënuñ ci woon dara nag kon lawbe yaa ngoogu dañoo mënul ci garab gi dara ba garab gi xëy na fii nga xam ne léegi kenn mënatu ko gor yoonu murit ngoog ci ay jafe-jafe la juddoo ci ay jafe-jafe la màgge ci ay jafe-jafe la ne féŋŋee di garab gu nekk ci digg pénc mi di muridullah lawbe yi waroon ko te gisuñu ko woon seen bët jëloon na ko mënuñ ci woon dara te biñ demee ba man ci dara mënatuñ ci dara ndax léegi nee na féŋ gis nga kon mbiri sa borom tabaaraka wa taala la léebu woowu jëm ne garab gën a def garabu pénc lawbe du ko gis Sëriñ Tuubaa yoonam wi bi mu koy sos fi la fekkoon tarixa yu bari te it tarixa yooyu xamoon nañu ne ku fi indi ab tarixa bu taxawee temm seen mbooloo yi ñu amoon dana wàññeeku dem tarixa booba waaye nag mënuñ ci woon dara ba tarixa bi xëy taxaw te loolu mosu fee jóg xoolal yonent yàlla Muusa kem dajeloon di buurub àdduna bu mag bu am doole bu contre l'islam muy Firawna maam Cerno Firawna lor na lu bari ci ay doomu aadama ngir bañoon Muusa juddu kon law bee ngi noonu seet bi ko seetaloon daf ko noonu sa nguur gi ci lay remplacer ci réew mi nga xam ne naqar woo ay moo la koy teg te soo wëttul ci loxoom ngay mujj kooku juddoogul mu ne nag kon alhamdulilah gannaaw juddoogul du ma bett muy def nag ku judd mu rey waaw wax na dëgg gannaaw dañ koy juddoogul buy def ku judd mu rey gis nga waaye gis nga garab pénc fa ko yàlla jaarale bi mu ko jàpp ko ay at rey lu bari ci ay liir ay téeméeri liir
waa dëkk ba mag ña dajaloo waxtaan daal di ñaan audience Firawna dikk na ko nun kat dañoo bëgg a waxtaan ak yow ndax dañoo yëg ne dégg nga ne ki lay remplacer mbaa boog ki lay rey yow bu ëllëgee ak sibir juddoogul ba moo tax ku juddu nga rey ba tax na dëkk baa ngi ne woye kenn amatul gone goo yónni ay mag kese fi ne ñu bëggoon nga doxal benn système bi mooy ban mooy da ngay varier nga ne atum ren jigéen laay rey ku juddi jigéen ma rey at mi ci topp góor laay rey ku juddi góor ma rey mu ne waa ba tey mën naa loolu ñu dem gis nga Muusa góor la at mi nga xam ne ci la góor ñiy juddu ci la juddu gis nga bu juddoon ci atum jigéen ñi dañ naan kon at mi nga xam ne ci la jigéen ñi juddu ci la Muusa juddu waaye bu juddu woon atum góor ñi mu Firawna rey ko waaye yàlla di wane ne garab pénc dina def pénc labu lu ko gis moo tax Muusa juddoo ci at mi ñuy rey góor ñi wëlbatiku juddoo ci kër Firawna mi rey góor ñi ñu ne déetewaay sosoo ci lalu Firawna yaa ngi gis de maam Cerno ñu ne déetewaay jabara Firawna mi reyaate moo ko nàmpal waaw yàlla ngi wane rek ne garab gi dinaa ko teg fi seeni bët waaye du nga gis yéen lawbe yi garab gi dana leen jege yéen lawbe yi waaye du ngeen ko gis garab gi seen biir kër lay sax ba nekkam pénc waaye yéen lawbe yi du ngeen ko gis moo tax Firawna juddoo ci kër Firawna Muusa juddoo ci kër Firawna sosoo ci lalab Firawna wëlbatiku jabare Firawna nàmpal ko teg ci ne at mi nga xam ne ci la góor ñiy juddu ci la juddu kon loolu daal dëggal kon ci ne lu yàlla sàmm nga sàmm lu yàlla aar nga aaro te it lu mu nar kenn mënu ci dara ni ko tariixa muridiyya bii defoon ak liñ ko xeex lépp ak ñi ko mag ñëpp ndax sëriñ bu mag bi kat dafa tudd sëriñ bu mag bi waaye ëppoon fi ay at taxutoon mu tudd sëriñ bu mag bi de magu fi woon fekkoon na fi Xaalima Jaxate Kala te moroomam baayam la woon tekkoon na fi Tafsir Mandumbe Maar te moroomam baayam la woon sa baayam masaa woote daara ji moo ko remplacé ci dongo yi fekkoon na fi Xaali Baba Jaxumpa fekkoon na fi Sida Si Malik ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon magu fi woon moom sëñ Tuubaa waaye gis nga bi mu sosee tariixa bi nag magam ñooñu ko fiite woon kaw kenn ku ci nekk ñu ci néew la yàlla baaxee ba amuñu woon ak moom aw dig kon la ko tax a tudd sëriñ bu mag bi lu mu wàccaale la jamono mi ngi mel ni nji mu mag yow muy baykat bu dee maam Cerno xam nga mbay xam nga nji mu mag mooy bu asamaan sébbee taw bu jëkk ba ku ci ji am nga njiw mag am déet du moom la ñu wooy njiw mag moo ne njiw mag de am na lu ko fa jiitu te kenn wooyu wuk ko saxa yaay mu ngoog ca noor ba la nekkoon ca tool ya taw bu fa la ko fekk te njiw mag gannaaw bu mu taw lañ ko indi mu tuddul nji mu mag te saxa yaay tuddul nji mu mag kon gis nga li indi loolu moo lay jox exemple ci ne nag turuwa borom turuwaa ko indaale du dëgg kon gis nga sëñ Basirou baat boobu léebu la woo xam ne ku ne yaa ngi ci biir kër da nga koy yor am ak njaboot am ca doom joo xam ne moo nar a tekki moo xam nag mën naa dem ba ci ñetteel bi doom ba nga xam ne ñaar mag na ko mu soog a judd moo xam mu dem ba ca ñeenteel bi mu soog a judd moo xam mu topp caat ma kon xam nga am na ñu ko jiitu woon te itam ñooñu nekkoon ay lawbe ci moom
ndax léegi nag la ñu dem ba yeewute dugg ci doomu aadama yi ba ñu xam ne doom yi bàyyi doom yi bëggante la waaye bu jëkkoon doom yi bàyyi wujj la mu ngoog Yusufa ki doom yi bàyyam gis nga ko kon loolu yàgg na fi kon ñun ñoo nekkoon lawbe yi waroon koo gor waaye yàlla nag nee na kii ngeen di gis muy seen ñetteel bi doom wala muy caat mi mooy nekk garab gi nekk pénc ca pénc ma ne fàngalal du ngeen ko mënal dara di ko aar di ko teete ci fànn bu nekk nag nekk kiiraayam comme naka mu doon teetee Muusa moomu juddoo ci loxoy noonam dem ba nga xam ne lañ ko waxoon lépp moom Firawna am na ci loxoy Muusa la mujj ndax moo ko mujj labal ca géeju Baxru Xalsoom du dëgg kon gis nga maam Thierno wolof lu mu léebati lu mat a bàyyi xel la ngay gis ku nekk ci kër def lu mel ni commerce jëkk ci bitig mbagg li mu yor mu def ko ci kees di wëreelu muy dem di dem ba yàgg mu yor taabal gis nga bàyyi wuñ ko xel de waaye ndekete fa mu jëm ci magasin la jëm su ko defee mu nekk ca taabal ji jóg ka daanu léeg-léeg lawbe yi di ko reetaan bàyyi wuñu xel ci ne mi ngi dem muy dem bu ubbi as mbitik sa foo yooyu lam fa def du bari ñu di ko ree di ko tex-texee waaye day mujj yàgg kuy lim borom alal boole ko ca mu ne fàng nag waxuma la magasin waaye ay magasin lay yor ndekete garab gi kay garab ak pénc la woon dafa màgg gu toon rek te dara mënu ko tee doon garab ak pénc garab pénc ngoogu sëñ Basiru garab pénc dañu wax ne lawbe du ko teg bët ba di ko maa dagg ni nga ko waxee noonu rek la mu mel ni kon daal li olof yi wax léeg-léeg naan yàlla du bind ci fukk ray ci juróom mu mel ni bu lim bind kim bind maanaam te am mission bu mu ko war a jox ci juróom fukki atam wala ñeent fukki atam diggante boobu yu ko nit ñi bañ duñ ko mënal dara ka koy nar a lor ka nga xam ne bu ko gisoon jéem ci moom lem jéem sotti kooku suñ borom day dox seen diggante ba ab gisee du fa am mu mel ni kon wax ji daal mooy suñ borom ku mu sàmm ku ne nga sàmm ku mu sàmmwul nag sa dara du baax boo ko toppee day dikk ba ci lu yàlla def loo ko bañ asal dana am waaye lu mu dogul soo ko dee jéem it xam ne doo yàlla mu mel ni kon garab googu nga xam ne dafa war a nekk garabu pénc buñ ñee lawbe du ko gis mel ni bu nekkee ci àll ba lawbe mën na koo gis waaye waxtu bu koy romb xel ma du ca ne xelam da koy jéggi xam nga sa Ibrahima léeg-léeg nga toog fii di waxtaan ba mu yàgg am lu jaar sa kanam ba jàll ñu toog waxtaan ba tudd ko nga ne man di gisuma ko kon ba mu fi romb sam xel newu ci kon bu doon ne loo xam ne daa am mel ni pexe moo ci doon def it raw na la kon mel ne daal garab gi nga xam ne moo nar a nekk garabu pénc su ko lawbe bi romb it am xelam du ne ci garab gi ci feneen lay nekk rawatina garab ga doon garab ak pénc ba noppi comme ni ki nga ko waxee ne kooku moom lawbe dina ko gis waaye di ci du man dara ndax ñemewu ko ñemewu caa jéem lenn yaakaar naa ne garab googu màgg ba mat sëkk kilifa ñëw fekk ko fa sanc fa dëkk wërale ko def garab ba muy garabam péncam ñu dëkk ba mu dib dëkk waa pénc ma di fa daje di fa def du ne yaakaar naa lawbe bu fa jaar di ca jéem lenn laaloon alali jinne moo koy tane ci yow waaw kon garabu pénc lawbe di ko gis yaatu na lool ni nga ko waxee feeñ ci diggante Firawna ak Yuusufa xaw ma ak Muusaa feeñ ci diggante Yuusufa ak i doomi baayam feeñ ci feneen ak feneen ba ci démb rek am na waxtaan wa doon waxtaane boo ko defee day mel ni feeñ na ko démb rek am na waxtaan woo waxtaane maa semaine bee jàll boo ko seet day mel ni feeñ na fa kon daal loolu wax ju yaatu la wax ju xóot joo xam ne boroom xam-xam dëgg ku gëm yàlla dëgg boroom ikkam moo mën a luxtu dëggi wax ji waaw wax ju xóot la ju naqaree xam waaw ju yaatoo yaatu yoo xam ne lam méng dafa bari
waaye yaakaar naa sëriñ Ibrahima yaakaar naa li war a des ci waxtu wi xam naa ne bareetul kon ni ñuy def mooy ñu jéem a tàggatoo ak ñun ak ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool ni ñu koy defee rek di leen ñaanal jàmm rek di sàkk fu ngeen toll ngeen di ñaanal jàmm mucc ak mos yàlla am na ko yal na ko yàlla boole ci darajey nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmadul Khadim waxfid lana wa xaafina bi xaafiya takkoonu fii daarayni xayra xaafiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëfati sëriñ Basiru Seck ndongo Daaru Minam mu mel ni baat bi dafa yaatu ween woo xam ne lu ne xaj na ci xam nga ci biir léebuy wolof yi daf cee am léebuy wax yu jeex lu mel ni bi ñu defoon ca jamono yee ñu génn wala weer yee ñu génn muy li wolof di faral di wax xalaas am ñuy àgg ba ci xalaas yi fajar wax ju jeex la kenn du ko jëkke waaye baat bu mel ni baat bii wax bu jëkk la wax bu jëkk la des koy jëkkee am Ceerno dangay am lu la metti ci sa njaboot nga am ca koo yërëm te gis lañu koy def mu metti la lool te mënoo wax ndax lu tax mooy dafa nekk ak ay doomi baayam te gën cee gone tañ sonal ko te boo ci waxee ñaaw ndax yaa jur ñëpp jaboota ñëpp ngay waxtaan ak yaayam ji nga ko bokkal nag ne ko muñal te xam ne garab gën a la doon garab ak pénc labi du ko gis ba di ko dagg lii ñu koy def yàlla noppi na nga xam ne loolu danga ko dànke ndey ji dalale ko am xelam doonte xale bi xamagut moom léebu wi ndey ji dina dégg wax bi xam léebu wi danga ko naan muñal te xam ne garab ga nar a doon garabu pénc law bi du ko dagg ki nar a tekki dara mënu ko tee tekki décision bi yàlla kenn mënu koo changer taal bu yàlla taal kenn waru koo jéem a fay dañuy faral di wax na taal bu yàlla taay sànn ci matt gën fay ko jot def ak matt yàlla kenn du ko dimbali lottul ci dara te dañuy faral di wax ne soo bëggee xam li yàlla man seetal li nga mënut loo mënut lu ne yàlla mën na ko jëfi yàlla ngoogu maam Thierno xam nga tibb ak seex mën nga ko yàlla du la tibbal gis nga bu ñu doon teg ci lekk gi tey jii soo tibbul seex di xaar yàlla wallaay doo ko gis du la tibbal xam nga da nga koo man xam nga loo mënut reesal gis nga yàlla sëñ Bass soo bëggee xam lu yàlla mën ak lu yàlla mënut seetal yow doomu aadama li nga man loo ca mënut yàlla waaw mu ngoog gis nga garab gii tey boo ko doon jëmbat yàlla du wàcc di jël garab di ko jëmbatal kenn ci këram man nga ko def ko yàlla ne màggal nag maa ko man ba maag moom kon gis nga garab gi na doon garab ak pénc yow mënoo koo def garab ak pénc xam nga loo ci man jëmbat ko di ko suuxat képp waaye màggal ga ak mucc ga yàllaa ko yor. yaakaar bi nga ko waxee. léeg-léeg ñaari nekk ci mbir di ca def. comme yàgg. waaw mu ne tekk taxaw dal bopp nga ne ko lu xaw ma ni di daal dëgg yàllaa ko fas. jeex na. kon far man mën a ñor. waaw ba ci faj. jarag ji nga yor. di faj. loo yaakaar dana ko wéral nga def ko ci. yaa ngi faj. waaye nag wéral gi nga mënut. defal li nga man rek bàyyi yàlla ak la ci des. la ca gën yàlla dina ko def su wéral ga gënee yàlla dina ko wéral soo faatu ga gënee dana ko faatu du la woo. defe naa maam Thierno sunu caméraman bi nee na ma waxtu wi jot na.